صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وبلغ رسوله الكريم الذي أرسلته إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا ونحن على ذلك من الشاهدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد قال رسول صلى الله عليه وسلم تعلموا الفرائض وعلموها فإنها نصف العلم وهو أول ما ينسى وهو أول شيء ينزع من أمتي رواه ابن ماجه ودار قطني عن ابن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم تعلموا القرآن وعلموه الناس وتعلموا الفرائض وعلموها فإني امرئ مغبود والحلم مرفوع ويوسك أن يختلف جدل في إسمان من فرائض والمسألة فلا يجدان أحد يخرجهما رواه أحمد أول الحقوق المتعلقة بالتركة أربعة أشياء تجسيم الميت بقسله وتكفينه ودفنه الثاني قضاء ديونه أولا ديون الله تبارك وتعالى كالزكاه والكفاره ثلاثه تنفيس الوصيه من ثلث الباقيه بعد قضاء دين رابعا تقسيم ما يبقى من ماله بين الوارثين وقال تعالى واذا حضر القسمه أولو القربى ويتامى ومساكين فارزقوهم منه وقولوا لهم قولا معروفا أركان الميراث ثلاثة الموارث وهي الميت الزاني الوارث وهو من ينسب إلى الميت بسبب من أسباب الإرث الثالثة الموروث هو ما تركه الميت من أموال والحقوق أسباب الميزان للميسار سببان القرابة وهي السلة نسبية بين الموارث والوارث التي سببها لولادة والوالدة النكاح وهو حقد الزوجية الصحيح سواء صحيح دخول أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد زرة الإرث إثنان موت الموارث حقيقة أو حكما ثاني تحقق حياة الوارث وقت الموت الموارث موانع إرث إثنان اختلاف الدين فلا يرث المسلم كافر ولا يرث الكافر المسلم لقوله صلى الله عليه وسلم لا يرث المسلم كافر ولا كافر المسلم رواه البخاري ثاني القتل حمدا إذا قتل الوارث موارثه سلما فإنه لا يرث اتفاقا لقوله صلى الله عليه وسلم
ليس لقاتل شيء رواه النسائي ابن حبان رضي الله عنهما انه قال قال صلى الله عليه وسلم من قتل قتيلا فانه لا يرثه وان لم يكن له وارث خيره وان كان والده وولده فليس لقاتل ميراث ابدا الحمد لله رب العالمين mbok julit yi ñi ngi noyote ñep dabal haq ñep dabal haq ñep ci nañ wu tang wi ak xutba yagge naka nona bes ni tay ñi ngi bëgg di kaat fatali leen waxtaan ak yeen ci lolu nga xamne mu ngi hand ak ñun daiman ñu tuddé ko mirage wax na leen fa ay yoon yoon na leen dem ci dejj ba dé bari na waye dañ dem ci mirage mom neew na da kep ko xamne da fa baye ko lim ham dañ ko wara seddelé ta laaj nañ ko wara seddelé lolu ci lañ bëgg waxtaan ak yeen yoonte bi sallallahu alayhi wasallam tok na ben jëm jëmono mu ne dem leen ngeen xam lu ji mirage ndax kat moy genn walu diina wala moy genn walu xam xam waye nak yoonte bi sallallahu alayhi wasallam neena mirage bobu nak bu hellege moy ñaka roccé ko ci diina manam nit ñi loolu ñoo ñaka bayyi xamna ñu ci yoonam sax legi nak moy mu ne jamano dana ñew ñu jël ci ibn abbas mu ne yonti mi ne na ngeen xam lu ji alquran na ngeen xamal nit ñi itam waye na ngeen xam lu mirage ta na ngeen ko xam lu ndax man kat kenn ci yeen la rek doom adama rek yag yag damay dé sallallahu alaihi wasallam bu ko defé nek xam xam dal de yëkëti ko mune jamono ngay dik werante dana xam ci ñaari masala rek ci affaire mirage waye masala mom ñoñu don ci werante dañ dox ba sen tank feund waye duñ xam sax ku len ko meuna waxal ba nak lolu moy wax yoonte bi sallallahu alayhi wasallam ñu xamal len mirage mom ak la ci haju manam ne ñent yef la doom adama bo xamé da fi baxé ko ñen déglu bu baax li nga xamné mom lañu fi hadith ba ak alquran nit su fekké dafa génn adina lañ ko ñëk wara défal ci alalam moy ñu wajal ko ci manam alalam lam déssé ci lañ ko wara wajal bi moy lan xam nga fi la rek waye xamna fo xamne lepp lu ñu def seen yu dang koy fay su ko defé alal jëm mo bayyi fi manam dañ ko wajal bi moy lan ñakoy sang ñu fay leen ci alal ja nak no ñakoy sang buñ jéggelé ñu fay leen ci alal ja nak hatta ñako robi sax su fekke dañu laaj pay ñu fay leen ci alal ja ben ngok bon muy man muy yeen ku ci ni nit yakanteeti nañ def ndank ci mbir yi la ca top moy ñu fayal ko bepp bor bu mu xamoon bala mirage a dik de jima mirage nañ seet ba xam xamna bot wala amut bot ñu dindi yoy yep ba alal je set ñu dor ko mirage naka non motax mu ne la ñu fayal ko bot surtout nak bot bi nga xamne bi gëna jaka fay nak moy botam yalla bot bu mu lebal yalla moy lan moy niki gañu na war nañu kess kisi ba xam genné hona hasaka wala genné won hasaka way lolou ñu legi seen yoné ko ci nit bu déhé bala nga wax affaire mirage na nga sét ki mom ndax genné hona hasaka wala genné won hasaka xana dana ko bind ci kay ne genné na hasaka wala xamna ndeyam dana ko wax ndeyam wala dana ko wax jabaram wala dana ko wax kenen way nit ñi seen yoné ko ci lolou legi waaw légi bu ko défé lolu niki lan niki hasaka ak kafara lolu yépp nit ñi dañ lolu yépp nit ñi yakanti way dañ ko war du télo da ko sét kafara moy lan ya nga digënté jëkkat ak jabar la xamna shaytané dik na yow nga ñak lo wax xamna mer dik na wala nga ne ko yow suma sété yow suma ndey la sét yow suma jabar ji suma tëddëté yow suma ndey la tëddë xam nga wax nga wax ju ñaaw lutax nga tedde sene waye wax ji ñaaw na kep ko xamne da nga wax sa jabar lolu ta fekk da nga wara kafara bala nga handete jabar joju
fop da nga xor ñaari wër yu toftalante ñaari yor mbay ñaari xor ñaari wër yu bo xor ben bam def ñaari fan nga dog da nga commencé wat ñaari wër mutatabi'ay sa'rayn mutatabi'ay ñaari wër ngay wo yu toftalante su ko defé fekk yo amulo lolu nga gorel jam do ko xam jam amul ci sarian jam adala koko jele wa balu da moy nga dundal juroom ben fukki miskin nga set juroom ben fukki miskin kenn kon nga jox ko luko sour bob de mo ci xamna bob de mo ci gëna xoyef wa bu ko defé nak boba nga door handate ak mom la ki de itam dekk ndor yim nekkal fum tolo jabaram xamnañ bu fekke lol mu ci seen digënté delik bu len ko nepp neppal denga da ngeen genné asakaba na ngeen wax na ha diw kar waxono nangam ak nangam ak nangam bu alal joji mu baye fi dañ ko wara genné de li seran wax lolou lolou moy bot bi nga xamné kafara la waye legi nit ñi li ma la wax ni duñ koy falé sax deng su ko defé ñettel ba moy lan ñu wëyele ay ndenkaanam bu len di gaaw de ñu wëyele ay ndenkaanam ndenkaané ba nak dafa am sarta deng manam mom tay da nga gis ni ko xamné mu ngi nekk ak jarbatam jarbatam ci kër lako jarbat ba nangul dom jim ju nangul ko jarbatam lim ko nangul dom jim ju sax nangul ko da nga ci jarbat bo xamne dana liggey ci kenn de dana liggey ci kenn bay lo xamne dom gi sax liggey dom daw bayam dem sanku ji fenen da kalab kalabi han jarbat bi mom dunguru moy man ci tole moy xey moy lu nek ta ma xamul ci halal ja dara am nga lol metti na koku nak yalla mu ne bu len bu fekke mom ki dund nan han su liggey suma fi baye ko han beg na wolé mako jox suma jarbat bi wala mayna ko 3000 han bu boba nak lola bala ngeen di def mirage balen ko xel na ngeen ko genné su fekke fek hopul nak manam xala di buñ ko xajé ñett xaj lam wara may ci ben xaj bala bu bëgg jéxal xaj bu bëgg dugg ci len nak dédét lolu ñu ko nangu ndax kon dafa dugg ci lu momut deng naka nona batay su ko défé ñu doora zëddel nak manam la nga xamné mom lay wara sédélé moy lan ngeen bal ñaax bu ko bëgg yagge ponk ya ñett lañ moy lan moy li ñuy don waaw bala nga dégg ñu mirage ka xana ni ta dé waye bu fa nit déwul mirage du mëna xam ñaarël ba moy hitam bokk yi nga xamné ño wara don li wara don naka nonu ci gattal batay ndax khutba la yaronnabi sallallahu alaihi wasallam batay lim ci wax moy li alquran wax mune fekke mbiri don yi nak halal joju mune bu fekke ne ulul qurba dañ len wax dañ len wara gennel batay ciet moy nit bu dexe ci jamono fimni ni ay bokk yu bari ñoo fay dajje sa fekke ñaari jabar nga wala ñett wala benn sax bu fekke ñaari jabar la ñetti mbolo dañ fa dajje sa jabar mbolem ñu mbokk dañ dik waaw legi yow sa bop say bok dañ dik sa bok jabar dañ dik muna ñett yoyu nak nga xamne ay mbokk lañ dañ ko wara seet bu baax denga bu ko defé denga muna bu ko defé lolu ngeen seet manam ngeen seet ko bu baaxa baax manam moy ulul qurba bu ko defé ulul qurba bobu yeen jabar yi seen mbokk yi ñew da nga xamne dañu wara bokk ci may gogu yeena seet ngeen den waxtaan waaw yeen yi nga xamne yeena tewal seeni jigen jeukatam deena jabaram ay mbokam ñewna kali itam jabaram ay mbokam ñewna kali jabaram ay mbokam ñewna yeen nak yeena wara dajé ci neek ñu na aha ñi nga xamne kat ay mbokk lañ deg mbokk ci deelen te ñom duñ doona niki ki de ki mbokkan rek bay su mu fay du dal ci daral ji dara te jégué nañ lool ñu na nak légui nak ne bu nek nañ sét li ngeen man ki ne nañ genné ni ne bu nek genn nañ lool nak mom lañu sédélé ñi nga xamne moy ulul qurba deng bu ko défé nak ñu do recommencer ci alal ji nak sét nam em halal ji lu mbeuri bari bari ak nam xem gëna dañu mirage dañ ko xaj juroom ñetti xaj halal ji lu mbeuri bari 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 juroom ñetti xaj lañ ko xaj juroom ñettel ba nak lolu moy sumun juroom ñett ba mo tuddu sumun bobu nak buy ben jabar mom kenn moko mom su fekke ñetti jabar dañ ko ci do ñom ngeen doora nak set halal bi nak
goor ñaar jigen ben lol non la yalla terele legi nak bu ko defé nak ci kaw lolou nak manam ki nga xamne du donu mom lañ bëgg wax manam fekke julit la du donu yefar yefar du donu julit waaw bi yunus sallallahu alayhi wasallam moko wax ak kan ko xamne du donu ndax da nga gis ñaar ñu bokk ndey gën bal ñaax khutba la waye yunus bi sallallahu alayhi wasallam mom rusul kenn ragalul kenn motax da nga gis ñaar ñu bokk ben ndey seen bay de kale ham ci mirage mi kale du am ñaar ñu bokk ndey ak bay de bi seen bay de he kenn ki xamna kenn ki sarya may ko mu xam moy lan sutu li bari ci jamono legi dom jo xamne jaaru ci yoon ya nga xam jabatay takul ko da nga chaahan ak mom ba pare dom genn ci han waaw legi ñu takkal lako bo xeyna wala bo koku nak helek bu dehe dom ju jakk yi nga xamne mom dang ko njaalu won koku mom du don tan nak mo ki ñe bok ndey waye ki dañ ko tak ci pass pass mo tax takkal takku ko ci pass pass te kuñ takku ci pass pass do don bon ngeen xamé ko non kecc ku xam ñaari dom waye sa dom bu jakk bi takku lo ndeyam mu ne ci kër gi num la nangul bu dehe dikke nak ki nga xamne dañ ko tak nga dor ko xam koko moy don waye kalimam du don ngeen ba ci xel bu baax bu len ko dara jaral nak de nga batay ak lan di ci mujj moy batay yunus bi sallallahu alayhi wasallam mune ak kan moko xamne da nga ray ta ya ko tay da nga ray ta ya ko tay tay ben jabar nga xam nga nit ñi legi halal jaral na len lu ne ya nga nek millionnaire nga dem ba say dom mag yow ndaw si legi sa bay bu go xuti benen jabar sa yaay posone ko wala yow ci dom sa mbot heg na ci nga far ray ko mom bu boba nak ray ko xamne ya ko wara don ta ya ko tay yow do don ittifaqan bu nak ñu jexal ko ndax khutba rek la waye ñu teunk ci lolu kep ko xamne da nga ray ta ya ko tay ta ray ga moy nga yakanti pour bu keneen ñew tax nga don ko buñ ko sarian xame mom do don ndax li tax mu ray moy bu keneen dug ci palais bi lolu nak fu ni ah buñ ko waxut te ñinga téré lu mu wax rek amna waaw ndax ñu bari buñu dé kenn du fa ne duñ déggal moy diiw déna rek duñ xam sax lu ko rek duñ xam num démé ndax yow nekkul fu mo am ak jabar ma fa nek wala mo do ma fa nek waaw bu nak nañ di baxel ci mbiri bu ne li ci misal ci gattal mom lañ doon lu musal touti ci li waaw ki nak ndax ma bett sax ndax ci yoni lama bawe manako alhamdulillah man kay sa yu nexe way rek na ñew ndax man lima wax xamna ko taragul mako tam man nako wax fu ne bon ñu ngi balu haq ñep da bal haq ñep assalamu alaykum wa rahmatullahi allahumma salli ala sayidina muhammad fa atil ma wala qawl qatim lima sabaq nasir haq bil haq wa hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haq qadri miqdar wa fi inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu tasliman sallallahu ta'ala alihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام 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 على المرسلين والحمد لله رب العالمين أقم الصلاة يا عباد الله صدق الله العظيم المتوحد في الجلال بكمال الجمال تعظيما وتكبيرا الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا وبلغ رسوله الكريم الذي أرسلته إلى الثقلين الجن والإنس بشيرا ونذيرا ونحن على ذلك من الشاهدين